ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. weer wi mooy topp ak contrôler guddi gi lan la ci jaami yàlla yi di def buñ toppee guddi gi ci jëf yi di seede ba fajar jot mu lem liste ba lem caméra yam yoroon lem lépp dëgmal boroomam dem jébbali ko jant bi daal di dugg si wuutu ko foofay di topp jëfi bëccëg yi ñaar ñii lañu yàlla booleel kii mooy topp guddi yi li ciy xew kii di topp bëccëg yi li fiy xew moo tax borom bi benn jaam mënu ko rëcc lu toll ni tarfatul ayn xoolal jant ni mu la tiimee mënoo dugg fu mu dul dugg ndax dalaa tiim ci lépp waaye xoolal weer ni mu la tiimee mënoo dugg fu koy ump waaye xoolal ñaar ñi la toppaat mooy ar-raqib wal atid xoolal li nga am ci ay caméra waaye xoolal ci li nga amaat ci ay ndaw yu la topp te ndaw lu ne da ngaa am rapport yooyu bind kon ki ñu may ñu fekkewaat tam am soppe yu bari diggante daaw ak ren gunge nañ leen robi leen kenn ku ne ci ñun wala li ëpp ci ñun gunge nañ fi ay néew robi leen ñii gunge seeni wayjur taawu leen ci ron bàmmeel tëral leen ñii gunge seeni soxna taawu leen ci ron bàmmeel tëral leen ñii gunge seeni ndijaay tëral leen ñii gunge seeni mag ba ñu am nañu rob seeni doom mbokk yi ka def loola nag bala fi mat naa sant mat naa gërëm waaye mat naa tamit taxaw seetlu balaa dem googu di am ndax dem gi fu mu jaar day am kon ñaata ci soppe lanu rob dil siwaat ñaata ci noyyi lan fi newi noyyi mu bokk ci liste bi nu war a noyyi te loolu la jàll na ñu jëmaat ci beneen liste bu bees yàlla def lépp muy lu mu gërëm mbokk yi ñu ngi toll ci at mu bees mu dugg si ci lislaam at mu bees nag da cee am bis bu màgg di bisub tam xarit xëy suba di tam ñarit wala tam ñarit sax mooy bis ndax tam xarit gi waajtaay la ci tam ñarit tam xarit gi reer la buy waaj pour jëm ca suba ndax jant so ñu ni kat bis ba dugg si na nan togg ay reer kon bis bi li ëpp solo ci bis mooy bisub tam ñarit bi mooy mbóot mi mu ngi nekk ci bisub tam ñarit gi tam xarit waajtaay la gu jëm ca bis ba waajtaay wu jëm ca bis ba ndax li xew lépp xewewut tam xarit li xew mu ngi xewee tam ñarit lan moo xew nag ba tax bis boobee bu yegsee ñu ciy sonn am ay gis-gis yu bokkut ndax bis la boo xam ñii dañ koo gisee bisum naqar la am ñu ko gis ci lislaam ni bisum mbégte la kon ñaari taxawaay am na ci am na ñoo xam ne bu yegsee aw dëj lañ koy def di ko jooyoo ak di ko naqarloo ndax Karbala gam dajel ci faatub imam Hussein am ñu ko topp ñoo xamante ni bisu mbégte lañ ko def bu ñëwee ñu ci sant yàlla di ci def ay ñaan di ci def ay istixfaar di ci saraxe ngir yàlla subhanahu wa taala defal leen ca tawfiq ñaar ñëpp tamit kenn ku ne am na foo sukkandiku li ngay def ñi ko jàppe dëj ñoo ko delloo ci Karbala ñi ko jàppe ak sant yàlla ak bis bu nuy ñaan ak bis bu nuy jaamu yàlla dañ koo delloo ci lu mag Karbala te jiitu Karbala ana loolu moo di lan mooy bis bi yonent yàlla Muusa gañee Firawna te xam na victoire Muusa ci kaw Firawna moo jiitu sax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxutuma laa nag ba imaam Ousseynou di ñëw di faatu Karbala kon bisub Asura mu bisub tamñarit bis la bu lislaam lu bari ci lislaam di ko màggal jàppe ko bisub sant yàlla lu bari ci lislaam am na ñeneen ñu ko gise beneen gis-gis bis boobee nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam bim ñëwee madinatul munawwara bàyyi koo màkk ci la fekkoon juif yi ñuy woor bisub tam ñarit di ko woor mu laaj leen lan moo xewoon ci bis bii ba ngeen koy woor ñun ko bis bii de ci la yonent yàlla Muusa amee ndam ci kaw noon boobay di Firawna tawfiix gi ñu yàlla defaloon ci Muusa ba mu am ndam ci Firawna moo tax ñuy woor ngir sant yàlla moo tax ñuy woor bis bi ngir santee ko yàlla sallallahu alayhi wa sallam ni leen
ñun ñoo leen gën a yey ci yonent yàlla Muusa kon loo leen di woor ngir sante ko yàlla ci Muusa ñun ñoo ci gën a yey ca la daal di joxe ndigal ni nag jullit yépp woor bis bi santale ko yàlla ci victoire Muusa daa di woor moom ca sensé daa jàpp wooram ca bëccëg ga digle ñu yëgle ñépp jàpp koor li des ci bis bi nan ko jàpp koor te bu déwén ñëwee nan ko doxale nii kon weer tam xarit woor giñ ciy woor ci bisu tam xarit googee loolu sunna la boo xam ne sunna fi'liya la mooy sunna la boo xamante ni du ay wax acte la yonent bi moo ko def alayhi salaatu wassalaam moo woor ci bisu tamxarit digal saxaaba yi ni na ngeen ca woor kon nag lépp lu mu digle nag sami'na wa ata'na lay dégg lay sant mooy dégg nañ ko toppa ñu war yan yàlla may ñu woor ko waaye keroog bi muy wax saxaaba yi na ngeen woor bisu tamxarit daa am lu mu ca tegaale muy benn mbégte dani képp ku yàlla kàttanal ba nga woor bisu tamxarit ñun ko waaw ku baax ki mu ne na la leer ni sa at mii di la tàggu di dem bàkkaar yi nga ci amee woon yépp effacé nga ko kan ci ñun moo mën a waat ci boroomam ni amul bàkkaar kan ci ñun moo soxlawut boroomam jéggal ko kan ci ñun moo bëgg a tëdd bàmmeel kan ci ñun moo bëgg a tëdd bàmmeel noppalu te liy sonal jaam ci biir bàmmeel du dara lu du ay bàkkaar ndax yàlla kenn du ko wuy ji jàkkaarloog moom di yor tilim moo tax ku dugg bàmmeel yu baara ay taas danañ la fete ba nga set doo ko jàkkaarloog sa borom kon nag fetewukaay bi am na avant ñu ñëw fete ci bàmmeel yonente bi jox na ku ñu mën a fete ku ñu mën a fóot ba nu set mooy benn bis nga woor ko mu feteel la bàkkaaru at mi mbokk yi ndax loola ab añ mën na la koo xañ ab añ bu la ko xañee wala ab ndékki xañ la ko bàkkaaru at bëgg ndékki ak bëgg añ waru la koo xañ ku woor fanweeri fan ci far force fanweeri fan nga woor ko benn bis ñëw ñun la boo ko wooree ñu effacé la sa bàkkaaru at mépp bëgg añ ak bëgg reer ak bëgg ndékki waru la koo xañ bakkan nag ak a jege boroom waaye bu ñu ñëpp àndoon xeex ak bakkan bis bi woor ko duñu të kon ñu ñëpp am tawfiq gu ñu yàlla defal ci bakkaar yi ñu weesu yëpp ci njuumte at mi am nan tawfiquk mën a fexe ba duñ ñu ko topp yan yàlla jàppale ñu ba loola yonent bi dénkaane ci bis boobee bu yegsee yàlla nañ ko man mbokk yi bis boobee tamit lu baree bari xew na ci ay yonent yu baree bari kon ni ko borom xam-xam yi nettalee ci yonent yàlla aadam alayhi salaam bàkkaar bi mu defoon ban génne ko àjjana mu koy baalu yàlla ñeen fukki at yàlla faale wut jéggalu ga ak baalu ga 40 ans aadama baalu na ko yàlla ak awa ci garab gan lekkoon te santuñu leen ko 40 ans borom bi aadama ak xawa toppoo ñaari baat yi qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin sunu borom rabbana zalamna anfusana li ñu dal lépp xam nañ li ñu ko teg li ñu dal lépp ñoo ko teg sunu bopp ndax bu njëkk bàkkaar léegi la yàlla bari sutura lool ci xeetu yonent yàlla Muhammad waaye bàkkaar bu njëkk ku ko def day tong ci sa kaw jëw yi kooroo mu xam ñu xam ne def kat bàkkaar nga wala bàkkaar nga def ko ci sansa sa awra yépp wuññeeku aadama ak awa bàkkaar a tax ñu gis seeni awra waaye ban defagul bàkkaar mosuñoo gis seeni awra keroog bi ñu defee bàkkaar rek fa badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna wa asa aadamu rabbahu fa gawa summa ijtabaahu fa taaba alayhi wa hada léegi la yàlla suturaal jaam ba bàkkaar bu mu mën a def mën a fes dale ki bàkkaar soli ba ni suñ fu mu génn ñu koy simili mbaxana ak simili dàll te fekk la imam Shawkaani waxoon bu nit ñi xamoon li ma nekke liñ may joxe ci àddiyee danañ ko jënde karawaas duma ma ko kon sutura ak yàlla rek moo fi ne waaye aadama 40 ans topp na ko yàlla di ko baalu borom bi wuyuwut ñaan ga ci ñaan gi nekk ci suutul aaraaf waaye keroog bim bàyyee ñaanin woowee topp ñaanin woowee ba sonn bim ci dugalee yonent yàlla Muhammad
bi mu ne ko baal ma bi xaqi muhammadin alayhi salaatu wassalaam ci la yàlla daal di ree ni ko foo xamee muhammad fan nga xamee muhammad ba may ñaan ci barkeem mun ko bi may nekk aljanna mbeddi aras yi fu ma fi musaana jaar xawaaimul arsi yi mooy mbeddi aras yi fu ma fi jaar rek maa ngi fekk nga bind fa laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah ma xam ne yow loo sësale ci sa bopp kooko ñor na la ma ñu nag gannaaw woo naa la ci sa bopp ba sonn wuy si woo ma naa xool ci ki nga rus keroog bi mu ko jaaralee ci muhammad te la ko yàlla baal mbokk yi loolu ma ngi am ci bisu tam ñarit ci la yàlla jéggale aadama ak awa bakkaar boobee waaye fii ci bisu tam ñarit ci la yàlla génnee yonent yàlla yuusuf ci teen ba ka doomu bàyyi dugaloon min jubbihi ci teen boobee mu ngi ci génn ci bisu tam ñarit ci la gisante waata yonent yàlla yaqub moom bisu tam ñarit waaye bisu tam ñarit ci la yonent yàlla ibrahim muccee ci sawaraw namruus moo dugaloon ibrahim ci sawara sa ngir lakk ko waaye borom bi wax sawara ni ko jox naa la ndigal bu ibrahima duggee ci yow na nga mel ni lu sedd guyi lu du lore ba yëgul nii moo ngi ci sawara waaye mu ngi toog ci biir néeg buñ boole ay ventilo yu koy ëpp xul yaa naaru kuuni bardam wa salaaman ala ibrahim mbokki jullit yi bis boobee nag kon la ca gën a nekk sunna te gën caa mat a sonne mooy woor gi ndax histoire ak sunna jàngale ni yonent bi woor na bisub tam ñarit digle ni na saxaaba yépp woor bisub tam ñarit tegaate ni bu ñu fi déwén fekkee bu ma fi déwén fekkee dinaa woor tam xarit boole kook tam ñarit moo tax borom xam-xam ni képp ku ko mën a dimbali ci nisiram googu ku ko mën a barkeeloo ci nisiram gëm nisiroon ni day boole ñaari fan yi woor bis bu njëkk bi wooraale bis ba ca topp ku mën a def loolu barkeeloo ko kàddoom ga moo gën koo xam ne sa bëgg yonante bi am na dimension ci sa xol nag sa bëgg yonante bi am na dimension bu kawe ci sa xol da nga participer ci kàddoom ga ak yéene jooju mu yéene woon te yàlla dogalu aw fanam fekkee ko aw fanam fekkewu ko waaye da ngay góorgóorlu ba fan wa ba mu ko fekkiwul nga ni ko sa fan wi bu ko fekke woon ma fekke kook yow booy war ma bokk kook yow kenn ku ne nattal sa bopp na sa digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñaari fan yooyu mbokk jullit yi waaye bis boobu tamit li muy tedd ak li muy bari xéewal njuumte yu bari nag yenn saay mu am ci ñoo xamante ni góor ñi dañuy jéem a nduru ay jigéen ñi di nduru ay góor loola moom bokkul ci liñ santaane loola ab aada la gu fi ñëw waaye bokkul ci liñ santaane bisum njéggal kenn du ca tooñ ndax fi ngay sete boo fa tilimee fooy setee fi bis bi nga war a sete boo ca tilimee fooy setee kon maa ngi dénk sama bopp di dénk mbooleem ñuy diglu suñ kàddu yi tamañ cee jariñu nan màng bis boobu góorgóorlu ci julli yan cay julli muy julli yor ya ñu jëm ci suñ kem kattan ñaan ya tamit ñu def ci suñ kem kattan sarax yi nii sarax ci bis si ñu def ci suñ kem kattan ndax sarax kenn ku ne sa sarax ni mu toll noonu la sa mbaar yi ëllëg di toll bu nu wàccee jant bi ku jant bi tiimul sa keruk sarax moom la mbaaree ku bari loolu saraxe nag sa mbaar day jëkk ku daawul saraxe nag doo am mbaar ku musta saraxe doo am mbaar kenn ku ne ni say sarax toll rek noonu la sa mbaar di toll bu nu wàccee jant bi ba mu tiim yuur yi mbokk yi kon bis booba bisub sarax la am na ñuy ñëw di laaj sarax ya jox leen ko te yéene ci yàlla rek te yéene ci saraxe ci bis bi tamit ndax sarax day saafara ay jàngoro waaye sarax dana waral ëllëg boo demee ba bis penc mu soppaliku jëmm waaye tamit soppaliku ker gu lay keral sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala jantam bii muy wàcc mbokki jullit yi fi ñuy daanale suñ kàddu mooy bisub tamxarit tam ñarit gi mu ngi ñuy jàngal yàkkamti baaxut al istijaal wa xuturatuhu yàkkamti ndax am na ci yonent bu ñuy jàngal ci bisu tam ñarit yàkkamtee tax yàlla sanctionné ko mooy yonent yàlla yunus ibnu matta moo tax bi muy wax yonent bi dañu ko royal ma gaa yi waaye bul ma royal yunus
Yunus moom du sa modèle du sa idole tamit bu ko roy du modèle ci yow du idole ci yow waaye nag nuuhin alayhi salaam ak ki gaayam fasbir kama sabara ulul azm min ar-rusul waaye dañu ko nag kii moom bul ko roy ndax daa gaaw a découragé wu dafa yàkkamti gaaw a découragé wu waaye yàkkamtee tax yàlla tegoon ko lam ko teg bi mu yàkkamtee ba gedd dëkk ban ko yebaloon ni day tuxu feneen keroog ba mu yàkkamte la yàlla yebal ab jën bi mu jëlee gaal rek yàlla dem yebal jën ni ko neel demal ba ca gaal ga nga fexe ba wannal ma ca kenn rek mu yont yàlla Yunus te bàyyi waa gaal ga ak seeni bagage ñoom ñu continuer nga ne jën wi moom daa ñëw jël Yunus bàyyi gaa yee continuer am na 40 jours ci biir jën wi te dara yóbbewu ko lu dul yàkkamti moo ko yóbbee sunu borom wax jën wi ni ko na ko téye ci biiram lu mat ñeent fukki fan moom mu ngi dund yor turu boromam di ko wax ci biir jën wi jën waa ngi dund ci biir ndox mi di doxi soxlaam jën wi yëgul ni mu ngi yor ab nit ci biir téewu ko dox yitteem nit ki ne ci biir bi tamit mu ngi def lam war a def ci digganteem ak boromam dugg na ci biir jën wi reconnaître ne li ko dugal ci jën wi mooma kon bàkkaar da nga koy reconnaître doog ko baalu sa borom laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin loolu rek la nekkoon ci biir jën wi 40 jours yëpp moo ngi naan borom bi inni kuntu min adh-dhalimin damaa bokk ci ñi tooñ xëtt say ndigal moo tax li nga ma teg nga teg ma ko kon moom nangu na li ko dal mooma du kenn mooma inni kuntu min adh-dhalimin waaye nag kenn du yow nag yaa sell te mën a jéggale te mën a baale te mën a jéllale boo ma ko defee rek ma fàttali ma nekk ca loolu la jàppe fastajabnaa lahu wa najjaynaahu ca la nekk ba yàlla génne ko ci jën wa muccal ko waaye foofa yàlla da doon jàngale ni yàkkamti day gàllankoor ay mbir bari na ko yàkkamti ci lu bari ay gàllankooram lépp yàkkamti la kon yàkkamti nañ ci jàngataat ci bis bi yàkkamti bari na ko jàllut da nga ko fa xaarut te boo toogoon xaar ko fa mu fekk la fa am na xale yoo xamante ni ñoo ngi ci njàngum métier yàkkamti nan ba ber seen daaree bopp taber jotoo gut dañuy mujj xaddiwaat seng ya xaddiwaat lépp delluwaat ci atelier ba ñu jógee woon baa ñu dem ànd ak keneen ndax danoo bëgg a yàq lu ñoragut al isti'jal bari waa na jeeg buy réccu tey kër gam jóge te yàkkamtee ko fa jële bari waa na jeeg buy réccu kër gam jóge mu ngi def pexe yépp ngir delluwaat fa te yàkkamtee ko fa jële bu fa toogoon xaar ko fa taraangay kër ga tey fekk ko fa mbokk yi kon yàkkamti bari na kum yàqal confiance yi ñu amoon ci moom ba dénkoon ko ay alal yàkkamti wërsëgam mu jël ca loola ban génne ko fa kon yàkkamti nan ci jàngataat lu bari yàkkamti gàllankoor na lu baree bare te yonent yàlla Yunus ci lañ jànge ne kon yàkkamti day gàllankoor doomu aadama ata anni min allah wala ajalatu min ash-shaytan yonent bi nee na ndànk-ndànk rek yàlla wuy si la yàkkamti nag ñu taxañal la lépp yàkkamti yóbbe na tey jii xale yi war na futteeku liggéey yàkkamti yóbbu na leen ñuy dem ci ay féticheur ñu leen di fétichal di leen jox wërsëg wu gaaw wu bari lool ci kanamu ñëpp waaye leer na leen la ñuy diggaale ak ñoom ci contrat mooy bu wërsëg wi baree ba nga yaataa yumbe ci na la leer ne booy faatu di dem sawara te teewul da ngay gis ku ko nangu bi ci gën a yées te gën cee bon bokk na ci contrat yooya da ngay jël ab kaamilu borom bi subhanahu wa taala mbokk yi tiim ab lim ci kaamil tuur ci ndox ba sa tuur ndox bi wàcc te loolu ñu bari ci ñuy wut alal tey loolu jaral na leen ko ñu dem ba àgg ci bëgg alal yóbbu na ci tey ci ay jullit yu bari bëgg alal yóbbu na leen tey ci jël deretu jigéen deret ji muy gis ci mbaax ñuy jël deret joj di ci bind faatiha di ko sangoo moo tax li jarañee bari wut de ñi jarañee bari wun bari na nag ku taq-taqin wii ba pare ne da dem màkk nag pour set taxut set bari na ku taq-taqin wii ba pare ne day tabax ay jàkkaaki jumaaki daara taxut a set contrat ba la woon tawil lana umrana sahil lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqi allah